yan ferñeent ñoo am ci biir dañuy dem xooli Serigne Abdoulaye Bousso Maram tey lan la ñuy indi ci waxi mag te dellu si waat. jërëjëf soxna Diarra jërëjëf soxna Idia ñu ngi leen di gërëm bu baax mbokk yi ñu dellusiwaat ak yéen ci waxi mag ni ñu koy baaxoo di defee léeg-léeg dañ leen di indil ay waati wolof yoo xam ne dañ koy tàmm di wax ci français lool te mu am ci wolof loolu dinañ leen ci jox ñeenti baat bu ñu noppee itam ñëw nag ci benn dénkaane boo xam ne ci làmmiñ la jëm làmmiñ dénkaane boo xam ne Sëñ Tuubaa da ko waxoon te mu jëm ci làmmiñ ñeenti baati wolof yooyu bokk na ci li ñuy wax préfacé boo bindee livre ñu préfacé la ko préfacé am na lu ñu koy wax ci wolof li ñuy wax itam capitale comme Dakar capitale du Sénégal am na nu ñu koy waxee ci wolof li ñuy wax commentaire comme li ñu doon def léegi kenn wax dara nga dolli ci sa commentaire am na ci wolof li ñuy wax itam historien am na ci wolof kon préfacé moom mooy préface ci wolof mooy laltaay gi mooy préface laltaay bi boo bindee sa téere ñu préfacé la ko kooku moo la defal laltaay gi li ñuy wax capital ci Bousso capital mooy gëb la gi mooy capital du daje daal. mi nga li ñuy wax commentaire non commentaire moom mooy njañ sa ay Bousso sa njañ sali léeg-léeg ñu ne la sa njañ sali am na solo des na benn def naa jeex na bu ci des commentaire mooy njañ sa historien ni ñu koy waxee ci wolof un historien ci Bousso Maram taarix loo bind nii historien mooy saa wolof saa mboor mboor mooy histoire saa mboor mooy ab historien saa mboor histoire xanaa mooy taarix de. taarix xam nga arab la yow waaw taarix arab la. taarix baatu arab la c'est un mot arabe léegi moo arab la mais mboor mooy baatu wolof léegi ki nga xam ne nag daa jàng histoire ba spécialisé wu ji saa mboor lañ koy woowe bu dee histoire mooy mboor wax ji rek metti mais liir bi sax dafa metti liir wolof rek c'est tout un xam nga yoolof ko doon làkk ci réew mi ah non day na waar de lii wolof dafa metti bu ko defee kon loolu mooy ñeenti baat yi nga xam ne andiloon nañ leen ko tey jii ci wolof yi nga xam ne baaxee nañ leen ko kon dañuy dal di jublu ci dénkaan bi nga xam ni Sëñ Tuubaa mas na koo dénkaane Sëñ Tuubaa dafa wax ni làmmiñ li tax yàlla bind ko ñeent yii la moo tax yàlla bind làmmiñ benn bu njëkk bi mooy jàng alxuraan bi yàlla bind làmmiñ jàng alxuraan a tax ñaareel bi moom mooy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu yàlla bind làmmiñ julli ci yonente bee tax ñetteel bi mooy digle lu baax bi yàlla bind làmmiñ digle lu baax a tax ñeenteel bi mooy tere ab safaan tere lu bon bi yàlla bind làmmiñ Sëñ Tuubaa nee na jàng alxuraan a tax ak julli ci yonente bi ak digle lu baax ak tere lu bon nee na nag boo fekkente ne ñeent yii def nga ci leneen lu dul lii mi ngi mel ni nga fekk buur denc junjugam ci biir néegam biir wanagam nga waaxu ba ca biir néeg ba romb fa néeg ba dugg ci biir wanag wi jël junju ngi buur dem ba ca penc ma di ko fi tëgge ba buur dégg ko ni xanaa loolu du sama junjung li ñu ne ko aha kay mu ne ku ko yor noonu ñu ne ko diw dee ko jël nee na su boobaa li la buur di def du ko sant kenn moo koy defal bopp kon làmmiñ bi ko yàlla di bind ñeent yii ya tax kon ku ci def leneen lu génn ñeent yii mooy jàng alxuraan julli ci yonente bi digle lu baax tere lu bon ñun nag li nga xam ne moo ñu gën a sonal mooy suñu làmmiñ dañ ciy def lu génn ñeent yi
moo tax bari na lu yàqu ci société bi yàqu ci kër yi làmmiñ a ko yàq nit da yoru làmmiñam ñëw ci sëñ Moustapha yow diw nim la bañe boo ko xamul yow rek lay bañ a teg ba bu la séenee ci télé bi xol bi day tàng jër waaw diw moom war nga koo moytu sëñ Moustapha gëm loolu fu mu gisee diw benn bët la koy xoolee commencé di ko moytu bu rombee diw yëkkati loxo bi sax mu jàpp ne ci njabar ko la jëm wala da ko bëgg a éliminer làmmiñ mooy yóbbee nit mu toog ubbi ab tiktokam wala facebookam wala whatsappam wax lu ko neex ci doomu aadama ci koo xam ne amul ci àdduna lu ngeen mën a nawloontee ci àdduna lu leen war a mën a boole ci àdduna amut du ci xam-xam du ci responsabilité du ci dara nga gàddu saw làmmiñ lu ñaaw loo xam teg ko ci deram te ku la laajoon foo ko teg doo ko wax xamoo ko dangaa wax nii rek la saf amul fenn foo mën a teg li ngay wax ak a wér loolu nag bari na ci suñu biir te làmmiñ a koy def làmmiñ mooy jëw kon sëñ Moustapha ma bàyyi la nga wax ci waaw xam nga li Cheikh Ahmad Bamba wax ne is kullu ma nataxta bil lisaani yaktubuhu malaiku rahmani nee na lépp lu nit ki tudd ci làmmiñam malaaka yi suñu borom yi dañ koy enregistré sama benn kilifa ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm daan na wax ne Moustapha dama ne ko naam mu ne ma jamono daa toll foo xam ne ku am sa itte booy doxi na nga ko doxi seen dellu seen na nga dugg sa kër tëj sa bunt te noppi te xam ne ab réew de bu ñëpp dee wax ne na noppi jot na nee na ab réew bu ci màbb rek dese nee na ku yëngu rek yaa yàq dégg nga mu ne ab réew bu ci màbb rek dese ku yëngu yaa yàq law kaana kallaamun fiddatan la kaana sukutun zahaban da Cheikh Ahmad Bamba waxoon bu nopp bu wax dee xaalis nee na noppi wurus lay doon si la parole était de l'argent le silence serait de l'or kon li seen liggéey ci làmmiñ ngeen koy defee yéen itam am ngeen responsabilité ci xam nga tubaab dafay wax sax faral di wax naan avant de parler il faut tourner 1000 fois la langue waaw parce que boo xasee ba wax alors li nga bu xasee ba génn dem saye c'est fini waaw moo tax it damay rejoindre li ngeen di wax noonu rek làmmiñ moom daanaka lu yàq moo ko yàq te nit ñi moo tax des fois am na kilifa yu bari boo gisee problème am walla coow lu bari am dañ naan tekk doo mës a dégg ñu prononcé parce que sooy gaaw di wax rek di nga juum di nga wax loolu rëccu walla di nga juum moo tax dal lu am solo la ci nit te di bañ a gaaw a wax aussi lu am solo la ci nit ñoo ca ginnaaw jumaa ñu bari làmmiñ lañ fa yóbbu xam nga gis nga wax xam nga parfois ni nga fekk mu toog nga mbéj ko sax day gën a sedd nga wax ko parfois di nga ko wax boo xam ne si laat yow mi ko wax ji mën na laa bañ a def daara fekk nit ki yow rey nga ko bu yàgg te yëgoo ko am ñoom dañuy tëdd bu guddi xalaat benn wax rek mu def leen tout un problème parce que wax dafa garaaw xam nga olof Njaay danañ wax bal la bu xasee ba génn jeex na mais billahi am na ci ñoo xam ne ñu ngi tëdd ci armeel yee maanaam wax kàddu gu ñaaw bu leen nit wax parce que ñëpp yamuñu soxna ja am na ñoo xam ne am nañ benn force ak maturité boo xam ne tey mën nañoo dékku tey wax lu mu metti mën nañ ko dékk mais am na ci koo xamante ni tey bu ko xool ne ko Mame Diarra yow séeréer bi xam naa def nii rek moom àddunaam moom yàq bëgg ko critiquer wala bëgg ko wax loo xamante ni lu metti lay doon kon ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax nit ki booy wax ak nit ki del calculer li ngay wax tey nga natt ko ci sa bopp yow buñ la ko dóoroon tey jii ndax du la blessé comme ni nga ko blessé mooy parfois moo tax su ma gisee man ku sañ wax sax automatiquement danga may def problème parce que man bëgguma nit war mën nga wax ak nit ki te doo ko blessé mais Sénégal moom fi ne nii balaa ñu laa mën a blessé dëgg-dëgg ñu jëkkati kàddu ñaaw wax la ko ba pare plaisir dafa dikk benn phénomène boo xam plaisir lay def ci nit ñi pour ñu wax nit ñi lu bon dëgg la de ñu bàyyiwaat ci xel bu baax a baax dañ ko xamal lu bon sax te doo ko wax sax comme toi nit ku ne war ngaa bu ma xamoon ci yow Abdou Lahad Bousso lu ñaaw sax war naa jom ma ñëw di la ko wax loolu war naa la koo nëbbal ndax yow boo ko xoolee ci sa bopp yaa ngi fukki yu mel noonu te teew da nga koo nëbbal sa bopp foofu la àdduna toll. Sénégal fii ñu toll dañoo dem ba waxuma la wax lu ñaaw ci ñiy dund waaye ñi faatu sax dañ koy def ci ñoom. moo ne yonent bi ne woon nañu uskur mahasina mawtaakum bu ngeen amee nit mu faatu waxal leen ko lam rafet la. lu rafet dëgg la. waaye ñun au lieu que ñuy waxal nit ki li mu rafet la dañuy mën nañu koo sosal sax. wax ju ñaaw tegal ko ci dara
bari na koy romb ci mbedd mii mu tux yàmbaa ba dof te fekk dara yóbbewu ko lu dul genn kàddu guñ teg ci deram mu dégg ko te di as gor attanu ko muy jëfandikoo loo xam ne faw mu yóbbu am xelam ngir mu mën a fàtte problème boobu mu nekk. bari na ñuy naan sàngara dem ba daanaka mu indi leen yi jafe-jafe ba jaaree ñàkk seen bakkan la leen ko yóbbee ak kàddu la toog ci diggu mbooloo mu toog ak i nawleem toog di as gor nga ne ko yow sa baay juru la mbaa sa nangam sa yaay juru la mu doon as gor soo xam ne attanul loolu jiñ ko sàcc ci kanamu nit ñi mu doon as gor soo xam ne attanul loolu nañ ci xaru de mu yóbbe ko muy jëfandikoo am ñoll mbaa muy jëfandikoo yàmba mbaa muy jëfandikoo dorog dem ba génne boppam ci société bi te mënoon a doon ko amal njariñ société bi bari na ñoo xam ne làmmiñ yàq na seen dund. xam nga kii maam Jaara nit ñi léeg-léeg sax ñu xam ci nit dara mais dañuy sos wax lu dul dëgg. ñu koy yokk lay am te wóor na leen yow ki ngay waxal li dul dëgg li mu wax li mu def du noonu. dama la ci jox exemple Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax ne képp ku bëgg mucc ci mbugalu mbàmmeel na nga wattandiku wax lu dul dëgg. ci ñeent yi mu wax ci ku bëgg mucc ci mbugalu mbàmmeel yi ñu war a wattandiku ci la bokk. wa man araada an yanju min azabil xabri fa alayhi an yu laazima arbaa ashyaa la wax. képp ku bëgg a mucc ci mbugalu mbàmmeel na nga saxal ñeent wattandiku sax ñeent yi nga xam moom nga war a wattandiku bi ci njëkk mooy al kazibu mooy fen. bi ci topp mooy riyaanatu mooy wor. bi ci topp mooy namimatu mooy ràmbaaj. ba ci topp nag mooy bawlu mooy nit koo xam ne day tuur ndox te du ferlu mooy léeg-léeg nga gis koo xam day dugg ci biir douche rek saw noonu rek daal di solaat tubayam dem te bi mu koy def